asalaamaaleykum Sportcast 221 on est de retour voilà tey xam naa dañuy ñëwaat ci championnat yi donc di leen nuyu yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen ñuy waaj a seetaan di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di wax ne voilà Coupe d'Afrique bi ñëw na ba jeex donc xam naa après dinañ ci ñëw incha allah mais comme d'habitude rek dañuy retourné waat ci top 5 championnat yi xam naa comme niñ koy faral di defee rek ñu présenter suñuy débatteur donc xam naa dañuy commencer ci Big Mo ñoo ngi lay siyaar. waaw mais les champions yi maa leen di ziar gaay noo leen dundee gént bi gént bi ana laax yi ah waaw ngénte bi xam naa moom la ñuy jeexale incha allah buñ pare mais nuyoo rek vite fait. maa ngi ziar ñëpp rek xam ne wax ne waaw gannaaw mbégte mi ñoo dellu si liggéey bi rek championnat yi xam nga waaw mais dellu ñoo ngi ziar ñëpp quoi jaajëf. waaw à côté Insan Mamour donc frère ñoo ngi lay nuyu di la siyaar di la bàyyi nga nuyu. Thérèse maa lay delloo nuyu di la siyaar bu baax a baax di nuyu champion d'Afrique yi fi nekk ñëpp ñi nekk si suuf ak ñi nekk si kaw siège Big Mo di leen siyaar yéen ñëpp big up. waaw pour jeexal ni ñëw ak CJ. waaw Thérèse di la siyaar di am contentement waaw mbégte ci victoire bi ak ngénte bi di ziare Big Mo di ziare Insan tamit waaw di leen jox seen wàccuwaay tamit mais noo leen dundee semaine bi kay waaw kon ni ko Big waxee tamit c'était chaud ndax victoire bi xam naa ne après nañ ci ñëw mais tàng bi doo yëg bu baax quoi après dañ koy noos 2-3 jours après ba une semaine après quoi mais après nañ ci ñëw quoi xam naa léegi kay ñu ngi ñëwaat ci championnat yi kay waaw comme d'hab. waaw xam naa kon niñ koy faral di defee rek ngénte moom bu soobee yàlla incha allah moom la ñuy tëjee xam naa ñu commencé ci championnat bi nga xamante ne si mooy la Liga espagnol donc ñu gis Real Madrid bi nga xamante ne si am nañu fa kii di Brahim Diaz bi doon jonkante contre kii di sénégalais bi Pape Gueye donc Real Madrid Villarreal vite fait rek entre Insan wala CJ boo leen ci mënee ñëw ngeen wax ma noo leen gisee match bi kii di Pape Gueye bi nga xamante ne si. Villarreal voilà mën nañoo wax ne sargal nañ ko ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne moom la jël. waaw dañoo tayle Pape Gueye dañ koo tayle de moom ñëwagul sax ñu départ loolu dañ ko may temps moo tax football fu match bu baax dañ koo tayle de ànduma ci de liñ def waaw mais may leen ko mu noppal tuuti wala boog. tamit. Insan bismillah yow la ñuy déglu. waaw dem match Villarreal ak Real Madrid bi seetaan naa ko match bu neexoon la Real Madrid zéro masam bon temps fort yi dugal na si temps faible demul fexe ba encaissé wu si Villarreal tamit def na match jusque dañoo manqué woon de lucidité devant les buts ak finition moo desoon. Pape Gueye pour man def na masam bi mu waroon def il a si bien joué am na fa benn tir bu mu waroon dugal bu mu tàmm dugal far mu passé à côté mais bon c'est bien dans l'ensemble en plus en tant que Sénégalais tamit ñuy rafetlu bu baax a baax Villarreal cër bi ñu jox suñu joueur bi féeteel ko victoire am décoré ko et tout mais bon Real Madrid comme d'hab rek ils ont bien géré le match quoi sans faire grand chose. si noo gisee Kylian Mbappé. kii. ne ñaari bii mais kii. amul technique. moom du bàyyi de ruubi moom noonu la koy jàppee rek mais kii moom kan moo ko mën a arrêté saa yéen saa nii suñ ko bàyyee nii moom record bi ci année solaire moom na ko jël de nu mu fa demee noonu mais en tout cas daal saa yi moom defe naa la quoi muy yoon naa day panenka quoi penalty bi c'est vrai que nag penalty bi leen ko joxee temps bi jeexoon na moom mu dugal ko mu bañ kaa dugal ñoom amoon nañ victoire ba pare c'était la dernière action du match mais comme ni ko Insa waxee moom géré nañ match bi première mi-temps bi la xawoon équilibré mais deuxième mi-temps yi ñëw fat géré nice quoi
def seen wareef mais dangay seetaan match bi xam ni ñaari équipe bokk ñaari Marocain yaay ñëw di ruube ñaari équipe bi tolluwuñ doole quoi mais man damaa bëgg a xam ba xam Youssef bii nii ci suñu soldat yi la bokk. soldat yi lañ bokk rek soldat yi. pour compter. ci soldat yi. day ruube. pour compter. xam nga ne live marocain yi soo nekkul marocain yi doo dugg dañ lay wàcceex moo tax sénégalais ay faux compte marocain pour dugg si live bi si ruube. ñoom la gars yi duñ def baax na. non lépp loolu ñu def baax na kay. vive le Marocain. Dima Maghreb. Vive le Maroc. Dima Maghreb. kay. Safe. Sëñ lii saa nii moom saa arab nga fi fekk de soo fi ñëw di laala yàlla akbar mu kii ñëw ni la wax. ay arab lañ Maroc lañ jógee Maroc arab lañ de. ay ñoom xarta yooyu yëpp jàng nañ ko fa. Youssef Kabil Darija. Kabil Darija. Lamesh. Youssef. non Youssef naa Darija. Youssef Safe. Dima Sénégal. Safe Youssef. am na benn boy ma gisoon mu bind Ibnu Serviette xaw ma lan ne boy bi réew na. mais ay tur yu ko ngay dégg ngay gis nag saa Ibnu Serviette Panenka Brahim Diaz man boy moo Panenka Brahim Diaz. inspiration la ñam inspiration. billahi inspiration bu graw sax. Sénégal ils sont meilleurs. mais buñ jugee foofu mën nañoo ñëw ci dëkkandoo yi. bu leen waaw en parlant de Mbappé bu leen fàtte bii mu dugal Ligue des Champions keroog de yooyu tamit loolu tamit niveau la de wala boog. en plus Real yéen a fi newoon xaw ma Arbelo xaw ma nangam sangam Real fii Arbelo bon wuli nañ ko premier match mais mi ngi géré PSV saa yi daa mel ne joueurs yi jox nañ ko nopp de waaw te loolu yombut a am Real mooy loolu. moo gën ci ñoom de suñ deful noonu kay ñu jig seen kaw ñu wax ak ñoom. waaw mais Real Madrid moom comme li ñuy faral di gis rek ci football boo changé coach moom gars yi moom ñëpp a galvanisé wu ñëw xam nga ku nekk bëgg a wane boppam defe naa ne ci tànk yooyu lañ nekk donc on verra man du ma leen jugé gul léegi et puis voilà démb moom géré nañu seen match mais Pulo maa lay siyaar frère gëj naa la dégg gëj laa gis baa ngi si jàmm mais buñ jugee foofu na ñëw ci dëkkandoo yi waa Barcelone Catalunya yi. bon fii moom am nañ ci benn punch Barça instant noo gisee seen match contre Real Oviedo ginnaaw ba Madrid gagné nga xam ni benn point ngeen ko raye woon voilà ngeen waroon nañu confirmer noo gisee match contre kii di Real Oviedo. waaw man nag match bi daanaka nag pour dire vrai seetaanu ma ko réellement parce que maa ngi loon si suñu kii bi di ko sol di enjoy victoire bu léegi bu dee résumé rek laa seetaan bii rek laa gis mais maa ngi woon si Sénégal. wallaahi. laax yi neex rek démb xam nga laax yi moom daa amoon ay réserve yooyu quoi xam nga. seetaan ma ko quoi xanaa si ñuy ñëw si su ko seetaan man bii rek laa gis ils ont marqué les gros bi Olmo ak Rafinha euro défense mu dugal ak bii bu rëy bi kii dugal le meilleur joueur du monde Lamine Yamal. waaw laaj la dara gars yi commencé naan ay Ibrahima Mbaye moomal Lamine Yamal ñooñu ñu tontu leen wala bu mu fa demee yow moom comme que patriote nga yow laa bëgg nga tontu si quoi ba xam da nga wala da yow tamit dañoo xër si limaas rek gars yi xam nga mënoo wax ay waxam mande ren dañoo xër si limaas nga leen koy nangul waaw gars yi moom kenn mënoo téye njaboot gi yëpp da nga leen ñuy bàyyi par exemple am na ñu rëcc di wax lu leen neex mais dañ koy nangu rek. mais kii animé moo ko doon wax de kii animé nii épisode bi nii maa ko fi doon limaas rek am na si droit de loolu kenn du la ko bañ. waaw gis nga boo amee xew-xew nga nekk ci sa diggu doole da ngay jël say joueurs nga daal leen di booster surtout coupe du monde bi war a ñëw dañoo war a lancer benn campagne jël suñu boy yëpp yëkkati leen on s'en fout. IB moom si kaw Lamine Yamal laa koy teg nii ba keroog coupe du monde bi jàll. changement je suis plus objectivement. ay impression yi ngeen di teg bi Ismaïla Sarr di soog a fële nii lañ defoon jël Ismaïla Sarr naan meilleur talent du monde gi. non pression ku ko mën a tëkku da koy tëkku nice après ça dépend ci nit ki quoi. fekk moom fi mu nekk ak li gars yi nekk bokkul moom yow niveau bi nga toll nii si limaas ñun tolluñu ko ñun dañoo dépassé côté boobu ay Sénégal di si nga si objectif rek yooyu man nekkuma si yooyu de man ay bi kese laay topp ku bëgg ay bi bëgg la ku bëggul ay bi bëgguma la. du ma si xool objectif ak lu neex nit
man li ma neex rek mooy ne ASC bi jëm kaw kon ay ñoom IB ak ñoom ñëpp si kaw rek laa lañuy yëkkati ils sont les meilleurs sang bi Sadio il est le meilleur joueur du monde ouais aw ma seet caaxaan tu n'aimes l'équipe tu n'aimes mon équipe je t'aime tu n'aimes pas l'équipe je t'aime pas lay see ah point loolu sax xalaat la de kenn du ko dindi. waaw man loolu laa de kenn suñu kaa gi. amul négocier amul négocier quoi donc waaw Barça moom CJ bu fekkee bañ nga ci ñëw wala ma ñëw ci vite fait rek. waaw ñëw ci yow kay bu fekkee ndax man tamit même chose rek. weekend bi pour l'instant rek. waaw. yow xaaral ma tëjee sa micro bi nga nekk kiiwul. gën ci li nga nekk waa. très tey sa connexion bi day kii day dama ko dig. mais Barcelone moom bon doon naa déglu quelques fans Barça bon nee nañu match la boo xamante ne si xawoon na doy waar ci seen côté parce que boo xool demeewul nuñ ko bëggee woon mais gagné nañu def nañu seen 3 points ñu gis Rafinha boo xamante ne si dugal na benn piste bu extraordinaire Lamine Yamal aussi reprise bu grave bon di wax ne man noonu dama gis ne moom mois yi ñu toll noo gagné baax na quoi parce que chaque 3 jours da ngay jouer et que voilà match yi dañuy teglanto match bi nga xamante ne si sur le papier dafay yomb sax finalement boo ñëwee ci biir terrain bi mën na laa indil ay pièces mën na am ay quelques jafe-jafe mais Barça boo xool def nañ seen devoir quoi surtout ba Madrid gagné xam nga encaissé 3 points teg leen pression lii rek la ñu waroon def et que gis naa ni def nañu ko donc aussi buñ ñëwee ci buñ desee toujours ci la Liga ñu gis Rayo Vallecano partie 6 moom it ñëw dugal. amoon na benn coow bu ndaw bon li nga xamante ni si moom la ñu defal Pape Gueye gisuñu ñu defal ko kii di Pathé Ciss donc voilà mu xawoon na mu nekk mbir moo xamante ni si gis nañu waa Villarreal astafurlah waa Rayo Vallecano génn nañ nee nañu dañoo amoon benn décès peut-être looloo tax defaluñ ko lii di sargal mais xam naa bon peut-être seen prochain match dañ ko defal. Pathé Ciss boo xamante ni si moom continuité la nekk ñëwaat dugal loolu lañ gisee kii di suñu lion bi Pathé Ciss. non man moom benn affaire la c'est bien c'est tellement bien di sargal suñuy joueurs yi mais quand même nekkul force la quoi ci équipe bi nekkul par force la daa war a sargal ndax moom mooy xool ba xam sa genre Argentine jëloon na fi Coupe d'Amérique bu yàggul dara nekkul ni joueurs yëpp leen sargal bi ñu ñibbi seen kii seen équipe même Côte d'Ivoire sax bi jàll rek. mais gars yi moom suñu mbooloo nag ñoom ñëpp dañuy teg pression noonu lañ def ak Real Sociedad noonu lañ def ak kii di Berkane ak Mamadou Lamine Camara mais ñu jàmm gars yi quoi mais quand même. pour yow dina sargal Mamadou Lamine Camara te ñu nekk biir. génne na def poste de. en fait def na poste de. waaw parce que Sénégal yi commencé saaga rek moo tax ñu def poste waaye xam nga ne ko na def. mais pour man moom genre comme ni ma ko waxee sànq rek en tout cas daal partie 6 diñ sonn dañuy maanaam li ñu ko waxal yëpp gain wa genre diñ si sonn quoi ndax moom gaynde la kay vrai lion la xanaa waaw na am continuité rek ba coupe du monde bu sooba yàlla na continuer def ndax équipe Rayo Vallecano moo ko téye am ne moom mooy borom bi moom mooy yor clé de défense militaire ak attaque sooy xool donc na continuer rek yaa nga xam ba coupe du monde après coupe du monde daal dem xooli beneen équipe bu gën a mag quoi ndax man gis naa ni war na mën a dem beneen équipe quoi. am na solo mais Barça kii Insa tamit bu ma fàtte naa la laaj saa yu Barça mënoon na may Real Madrid au moins sax benn une semaine mu nekk top. ñu bëggee tuuti sax mais ñoo rek benn matul sax 24 heures nekk au top bu mu wàccaat. si waa Real maa lañuy gis ñoom biñ gagné ñuy jubilé même pas 24 heures ñu wàccaat si suuf Real bon Barça da koy lëndëmal di ko nax ñu naan Barça bi baaxul baax na ba championnat bi jeex. loolu laa xalaat noonu la ñuy naxanteeg moom ba jël championnat def nañ li. bien sûr donc buñ fa jógee mën na ñëw ci championnat anglais bi Premier League ñu bari dañ naan le meilleur championnat au monde loolu moom ça reste à voir mais ñu amoon ñu bari ñu naan de looloo am das facts waaw baax na léegi en tout cas daal amoon nañu match bu excellent weekend bi passé donc entre Arsenal ak kii di Man United déggul la de
dégguñu la de saa dégguñu la bu baax waa bon noonu lañ gisee match bi entre Arsenal ak Man United championnat Big Mo dégguñu la de transport bi la ñuy dégg mais yow dégguñu la mit ko bon nit ñi boppam match bu neexoon la ka man match boobu laa doon seetaan sax en fait loolu tax sax gënuma seetaan match Barça bi dafa mel ni waaw mais match bu neexoon la nag comme dab kii moom Angleterre moom seen match yi moom amul seral noonu la surtout match yu high level duñ la mës a disappointé day neex trop match am na jeu am na tamit intensité bu garaaw si biir match bi mais Arsenal comme dab déception ils sont des tocards pour dire vrai ils sont des tocards man si mais li nga waxoon na instant daguma la li nga waxoon yaa ngi ci ba léegi Arsenal dafay jël championnat bi wala déet maa ngi ci ba léegi parce que am nañ équipe bi am nañ les arguments qu'il faut mais Arsenal man li ma metti si ñoom mooy foo la ñuy xaaree duñ ñëw ba match yi la ñëpp àdduna bi yëpp bàyyi la ñuy def toog di xool Arsenal wane sa leadership mais duñ ko def je sais pas problème de coach la wala problème de mentalité la mais man mënu ma ko comprendre mais yow équipe actuellement Arsenal ban équipe suñ ko waxee si football rek moo ko war a mën mais quand il s'agit des décisifs foofu duñ def dara man loolu ma metti dem si match bi je me disais que Arsenal bi ma xamoon bi contrôler jeu bu rafet bi dem dugal wala kii mais Arsenal équipe boo xam corner rek aussi buuxante mbëkkante contre son camp et jeu seen recrues yi tamit tëkkale nañ leen ko fekk alaan ak lu nekk anañu tey mais je pense que dinañ ñëw et que li ma mënul woon comprendre rek mooy City ak match yi mu fi perdre yëpp ñëw nga rawee ko 4 points loolu tamit point d'interrogation la mais maa ngi fi ma nekkoon ba léegi Arsenal day jël championnat bi yeah. On tapote les gars, on tapote. Arsenal bon ak ñoo ñàkk jom man maa pare si Arsenal non ñii ñoo ma rusloo mais yow bu ñu laajee yow da nga ni woon man City de maa yow ñoo waxoon City de ñooy jël kii bi. non man joxe wu ma woon de man après bi ñu demee ba si biir ma gis Arsenal. waaw bi ñu demee ba si biir Arsenal moo koy jël. waaye joxe wu ma woon avant championnat bi. yow imaginer yow. bon yéen naa si xaw ma ko koy jël de waaye du Arsenal. imaginer City bii xanaa. dal nga cee génn de yow coupe d'Afrique bi moo daal ci diggante bi au moins. United yow ñëw sa kër yow di football yow ngay yàq match bi di parc de passe di wut ay corner quoi vraiment de ko ñu am corner stade yëpp jug naan wéy ma ne yéen a ñàkk jom ak joueurs yi ngeen jënd yëpp seen ngeen am roster bi gën a squad bi gën a expensive bi gën a cher si championnat bi ngeen nekk fii di yuuxu pour ay corner yàq fay. yow budul lool sax imaginel Man City toog na 5 match gañewul 5 match gañewul te ba léegi mi ak 4 points. du Arsenal. ba pare bu leen fàtte ni Arsenal daa war a dem Manchester fekk si Manchester City daa war a dem Etihad retour non Arsenal xaw ma fan lay jaar fan lay jaar bay gagné coupe bi bay gagné championnat bi. ma joxe sama wàll ci xaw mi wala jaru ko balaa ma fi ñëwal ok. non man moom équipe bi moom mooy li ngeen wax rek équipe boo xamante ne si moom saa City moom yàkkamti nga di Arsenal def foofu. non du loolu sax man maanaam dama amatul mbetteel quoi ci yenn résultats yi ñuy def quoi parce que Arsenal jaaduwul City di nekk ci benn crise bu ndaw di ñàkk a gagné 4 match nga koy rawee 4 points kese jaaduwul quoi bu ñu waxantee dëgg donc ngay jouer sa kër tamit contre United ñëw di la dominer xam nga di la football loolu tamit beneen problème la quoi parce que mënoo dugal United 1-0 ñoo naan da ngay teg base bi quoi di défendre en fait affaire yu ndawaan yi gëm naa ni moo sonal Arteta et que voilà boo xool sax joueurs yi nga xam ne moom lañ ko jëndee ci été bi moom gëmu leen quoi donc boo xool di leen teg ci banc bi Gyökeres teg na ko ci banc bi teg Eze temps yi yëpp gisul depuis ba Odegaard ñëwee en tout cas doy na waar quoi man moom dama ne fekk championnat bi jeexul ma gis ñu jël coupe bi man du ma am yaakaar ci ñoom parce que équipe la boo xam ne moom saa yoo amee yaakaar ci ñoom dañ lay décevoir et que bu du toll yeneen équipe bi nekk ci ay tolof gëm naa ni jamono yi ñu toll nii gëm naa ne Arsenal voilà heure bi du raw gars yi quoi mais comme que gars yi dañoo nekk ci crise ku mel ni City ku mel ni Liverpool ku mel ni Chelsea loolu kese tax mu nekk ci kaw parce que tamit 4 points yi loolu lay wane quoi ñoom ñoo équipe bi gën a baax effectif bi gën a baax mais ba tey
doo comprendre quoi doo comprendre mais buñ jugee foofu mën nañoo ñëw ci yeneen résultats yi Brentford Nottingham Forest moo gagné 2-0 xaara loo leen wax si ballon d'or gu ak Cunha Bruno Luke Shaw yooyu tamit duñ ci wax ah ak Sir Michael Carrick tamit yooyu tamit duñ ci wax wala boog. boobu benn 30 secondes rek boo ci bëggee ñëw wala CJ ñëw ci vite fait. non moom mii ko fi indi kay na wax kay. non United temps yi Brésil 2002 lañ may fàttali xam ay Brésil 2006 ay Ronaldinho Adriano Rivaldo ñooñu lañ may fàttali United ndekete yoo changé entraîneur baax na si équipe de ndekete changé entraîneur baax na si équipe de waa baax na lii xeeñ neex na de United mais sax ne day dem Champions xam nga loolu. yow de lii mooy sa problème yow da ngay teel a wax yow yaa nar a United yow yaa nar a United boppam. yow Angleterre Farmers League la da ngay gagné ñaari match yi xoolal United ñaari match la gagné ma nga 3e. waaw loolu mooy wane compétitivité bu nekk si. ban compétitivité Angleterre di Farmers League. yow City mi ngi nii perte 5 match wàccul. match bii di ñëw di nga gis ni Fulham day ñëw door Man United Liverpool ñëw jël 4e place. Fulham de mënul door Man United jamono ji lu leer la United loolu foog. waaye yow gis nga United li muy fubal yow United contre City keroog rek. comme ni United nappe la mën nappe ci boppam la mën. waaw baax na toogal foofu. tam nañ ko ci moom. minimum fourth place da koy laal minimum fourth place da koy laal minimum nag laal. teg leen foofu seen baaraam United jël na suñu temps déjà donc buñ paree mën nañoo ñëw ci yeneen match yi amoon nañu kii di Brentford contre Nottingham Forest moo ko dóor 2-0 voilà après am nañu Aston Villa Newcastle United Aston Villa moo nekk 3e place ba tey donc temps yi moom ñu ngi ci forme bu baax gagné kii di Newcastle seen kër 2-0 c'est pas donné à tout le monde. nga gis Chelsea aussi nga xam ne changé nañu coach ci diggante bi Liam Rossoneri nga xamante ne si moo newoon Strasbourg ba mu ñëwee ba léegi voilà ñoo ngi gagné seen match nànk-nànk 3-1 la ñu door kii di Crystal Palace Ismaïla Sarr aussi de retour joué na mais finalement mu juste def différence ci biir match bi donc Chelsea bu fekkee am na ko ci bëgg a jël parole vite fait ñëw wax ci ñoom wala ñu continuer rek temps baa ngi dem. kenn ñëwul donc West Ham Chelsea. boo bëggee jël parole benn une minute rek nga wax ci ñoom vite fait sinon ñu continuer. non bon Chelsea ñi si dañuy ñëwaat de en fait ci li ma gisagul ñaari match yi jàll surtout na bon match Pafos bi match Ligue des Champions bi ils sont gérés maanaam ñoom leen ñoroon mooy victoire bi tamit même démb bind 3-0 yi après dañ nekkoon foofu di gérer yoo génn sax complètement ci match bi même bu ñu ñëwee waa Crystal Palace amee jëlee rouge tamit mais ñu ngi koy gérer de Estevao explosif Estevao bii nii man gis naa ni ak entraîneur bi ci lañ koy gën a fës quoi ci lañ koy gën a gis Estevao donc gars yi moo xam nañ bu baax talent mais temps yi passé daa xawoon a wàññi pour ma deuxième partie saison bii nag moo nar a toj championnat bi te man ñoom laa gis ñu jël 4e place nag wax dëgg fa yàlla Chelsea bii. mu des yeneen 5 match donc voilà ñu amoon ki nga xam ni mooy Burnley contre Tottenham Spurs 2-2 la mujjee Fulham contre Brighton Fulham moo gagné 2-1 kii di Bournemouth contre Liverpool 3-2 la mujjee dernière minute la Bournemouth ñëwee dugal Liverpool moom temps moom seen crise bi génn guñ ci bi boo ñu daak kii di Arne Slot dafa gufi lu leer quoi foofu moom gëmën ni jar na ñuy guddal sax parce que voilà équipe bu perte moom saay nan leen bàyyi noonu rek ba ko ñuy defarwaat après voilà ñu am Man City contre Wolves Antoine Semenyo ba mu ñëwee ba léegi voilà mi ngi dugal ay biom nànk-nànk voilà City moom ñoo ngi gis li nga xamante ne si moom la ñuy def ci mercato janvier bi indi nañu Marc Guéhi ak kii di Antoine Semenyo donc ay addition yu baax lañ quoi bu fekkee am ngeen ci loolu lañ ci bëgg a yokk foofu tamit balaa may continuer. Vadi kon saa yow wala Premier League bi moom saa kii woo ci dara. si seetaan naa match yi de match Liverpool seetaan naa ko mais comme li kii wax rek li 13 wax rek match boo xam ne nii yaa ma gën a xam Liverpool jéewul indiwul dara
ñoom dañuy naxante rek tamit teg xel fekk dàquñu seen coach bi duñu am dara il est temps ñu dàq ko indi keneen comme ni ko Chelsea defee comme ni ko Man United defee pour am résultat et que ça nga 13 il a bien souligné nee na équipe moom saa yoo amee coach bu bees rek da ngay gis ne équipe bi day jógaat parce que ku nekk day gëm ne moom mën na jouer waat loolu tax motivation. loolu mooy dal Man United nag saa yi ne loolu nekk daal fee di wax. mais après nag mooy liñ naan kii rek baaleem xuuru kaña day nee sa ka réew rek man yu loolu la man yu day yëkkati ko nga ne moom la xool day xool li nga wax sànq kon fulaam day ñëw wàccee ko mu ñëwaat wàccee man problème yi ñëwaat parce que ak ku nekk da ngay jàpp ne mën nga jouer koo dugal day mel ni dem si terrain gisoo West Ham pareil gisoo Everton ba ñu amee coach bu bees pareil noonu lay demee Premier League mais xam nañ ne la ADN ni muy mujjee. West Ham boobu nga tudd sax moom la ñuy mujjee West Ham Sunderland El Hadji Malick Diouf Habib Diarra 3-1 la match bi jeexee pour West Ham mi ngi yéegaat de ndànk-ndànk mu ngi génn zone rouge bi de c'est bien quoi rawatina ci suñu lion sénégalais bi nga xamante ni si fa lay joué moom it gis nañ ni ñu ko accueillir West Ham moom franchement parler gis nañu ni ñuy kiiwee suñu jóoriñ bi quoi kontaan nañu ci. ak Everton tamit. aussi am solo. Everton actuellement ñoo ngi joué nii sax. non Everton ñoom marketing la ñuy def. Everton ñoom xam ne bu baax la ñuy def marketing képp la ñuy def ñoom. saa ay version rouge fii ay kii. nga xam ni sénégalais yi saa yi da leen di ñëw topp bépp boo dugg ñu topp leen saa yi. nga dëgg de ko seen bi bañ ñu ko sa ay dibla lay laal. waaw. ay de benn bi maa ngi gis kii kenn benn boy naan non ñi seen bi xam naa sénégalais la ba ne ko musul nekk sénégalais. musul nekk sénégalais. dañoo xam ne marketing waaw marketing moom anglais moo si mën. mais Everton ay jàmbaar lañ ñu doon valoriser jour final ñu jël seen stade def ko vert zone rouge. nañu doxal na ba kenn laal leen. match bi jeex tamit bare El Hadji Malick Diouf tamit il est bien aimé dans son club. ñun sa bañ fa demee gisoon nañ loolu ñun bañ fa demee. gis nañ ne gars yi bëgg la ñoom ñëpp koo wax la kii bi rek la ñu la jeune Diouf xam naa ñoom tamit duñ bëgg El Hadji Malick Diouf quitté fa. te boobu soo ñëw sax de. waaw boobu ñoom soo ñëw jéegul match yu bëri sax. c'est Everton tam pareil bëgguñu kii Iliman Ndiaye dem looloo tax dinañ def lépp luñ mën pour téye ko. mënul ñàkk. loolu dem nag moom force lay doon loolu moom bu yoboo ñu teel ko dugal seen kii bi. mais ak man moom su nekkoon maa moom dinaa laalaat benn wala 2 saisons parce que pareegul quoi. non ay yéen. laal na fi daaw saison ren saison confirmation même si que temps yi day ruube mais deuxième partie saison on va voir lu muy joxe mais saa bii nii su confirmé kay saa na yéegal niveau bi kon semaine yi nu mu def rek. semaine yi daa nekkoon Bournemouth benn année def moyenne deuxième année bi def bu baax xoolal amul sax xaar Man City su ñëwee rek kay saa dem yoonam. Skiliman li insaan wax ànd naa ci quoi pour man pareegul de. des na quoi. non des na beaucoup sax beaucoup frère beaucoup. desul tuuti de. lu leer laa. mais yéen kii ni nga doon wax sànq ci City sax semaine yow ñoo noo ko jàppee moom arrivage au City saa man bett na ma de. waaw bëggoon naa ci ñëw de parce que xam nga rek temps bi moo tax ñëwuma ci mais xam naa vite fait rek. semaine ñëw man doon naa seetaan match City keroog booy xool moom newul le profil idéal pour kii di Guardiola parce que booy xool moom boo ko passé bal ni pour mu contrôler ko rek problème la quoi mais am na foo xamante ni si dafa mën a nii bii moo tax voilà mi ngi staté quoi mi ngi dugal ay biom mais Guardiola moom léegi moom dafay dem vers l'essentiel quoi ay Doku ay Semenyo ñëwuñu façon joueur yi mu bëgg mais ñoo ngi indi lu mu bëgg quoi genre ñoo ngi dugal ay bii ñoo ngi staté ñoo ngi provoquer ay action de bii Semenyo moom choix bu baax la ci côté boobu quoi depuis ba mu ñëwee tamit mi ngi dugal ay biom donc voilà man moom ànd naa ci mais choix bu ma gën a neex mais Marc Guéhi quoi défense bi. City indi na ndaanaan quoi. quel joueur kooku moom sax man boobu dafa maa bett tamit maa ngi yow sañoo toog no gisee si wala kay ma ne non choix bu baax la nag choix bu baax la nag Liverpool tey moom la grand perdant am na partie mu ma doon seetaan ci match bi nii match City bi tuuti mais dama koy seetlu man genre joueurs yi ñëw may neex quoi di ko toog di leen seetlu
mais daa ñëw rek teg premier match mel nekk leader ci équipe bi moom mooy imposer quoi moom mooy imposter bu pare ci corner yi moom mooy wax gars yi fu ñuy taxaw man genre man affaire ma jaaxal yow yaa ngi toog a ñëw ci yow da nga xam gars yi fan lañu war a. oh yéen kii dafa intelligent kooku si la quoi kooku maanaam intelligence tactique bi mu am zori ko am bariwul de ci géej beneen niveau la kooku day nekk dafay nekk ko ci ëllëg boo ko xoolee rek xam ne mi ngi ci moom. ouais c'est vrai leader la kay vrai leader la moom. mais buñ daalee foofu mën na ñëw ci Serie A bi bu leen neexee ñu commencé ci la Vecchia Signora wala ba ñëw ci résultat yi rek yéen a xool temps moom xam naa. non nañ def chronologique nañ tàmbalee Friday vendredi la ñuy tàmbalee match Friday yi ngay tàmbalee de. aywa donc match Friday yi bon Inter moo ubbi jàngi Inter contre Pisa 6-2 la jeexee Inter moom na woon fa woon rek bu gisee équipe yi ndaw yi moom da leen di néewal doole du leen may dara. donc ñu gis Esposito bu ñëw xam nga performer dugal Lautaro Martinez ñëw dugal Di Marco le meilleur latéral de Serie A latéral gauche je ne suis pas ouvert au débat le meilleur latéral 35e minute la ñëw xam nga ñu mënee ñu 2-0 dafa dugg rek match bi plié wu changé xam nga mu ñëw indi différence indi ñaari passe décisif dugal li nga xamante ne si mooy benn bi bu extraordinaire donc voilà Inter moom géré na contre Pisa. loolu lañ leen xaar Inter ñoo confirmé quoi bu ñëwee ci match samedi ñu am Como moo doon joué contre Torino Serie A moom journée bi yoon dafa bari ay bii. moo ma jaaxal kay. journée bi moom bii daa bari quoi Como moo door Torino 6-0 la Como door Torino Nico Pass moom bokkul ci xaw mi Fiorentina Cagliari dafa perte Cagliari moo ko door 2-1 Lecce Lazio bu laajee suñu Lion bi. moom it faa mu liggéey quoi parce que coupe du monde bi léegi mu ñëw 4 mois ci des faa mu indi ay performance yu dugal loolu laa xaar ci moom ñoom dañoo niil 0-0 match dimanche yi voilà am nañu Ousmane Sow ngi ñëw Bamba Dieng ngi ñëw. Ousmane Sow bye. Ousmane Sow ngi ñëw. yow ba ma ak Ousmane Sow yow sax Ousmane Sow déjà gars yi fàtte nañ ko ñu doon wax Ousmane Sow ñëpp fàtte nañ ko xaaral te yow xaaral ba sa réseau bi baax nga soog a ñëwaat nag. bokkuñu poste sax ñu avancé. léegi loolu non moom kay day dem ak digg bon match dimanche yi voilà am nañu Sassuolo Cremonese Sassuolo moo gagné 1-0 Cremonese moom Mikayil Faye dernier 10 minutes lañ koy dugal dernier 5 minutes moom tamit soit bu mu def baaxul dara xamul tax mu ñëw Italie nga xam ni. non lu tax baaxul. parce que moom du joué di. moom moo war a liggéey nekkul choix. voilà merci. munoo dem lu mat 4 équipes yëpp même problème nga am. surtout loolu problème la jël responsable dem. affaire bi kay moom moo war a liggéey. moom moo war a liggéey. loolu nga gis. saay ama su nekkoon da nga dekk benn équipe ñu ne non équipe bi mayu la chance wala championnat bi mais yow nga ñëw jógee 3 équipes différents même problème bi la soo demee ba nga xam ne ki nga xam ne yéen a bokk même origine muy Sénégal ñëpp xam nañ coach bi ni mel ci Sénégal mais moom su la mënul teg fenn kay y'a problème moom su demee ba ne yow sérieux woo dañ lay teg sa pour nga war a football ngay retard regroupement là c'est à toi de travailler nekkul kenn problème bi yow la. ba pare 13 ne waxante dëgg mais Cremonese nekk l'équipe bu mag genre ñoom def nañ début bu baax après ñëw wàcc foofu saay man yaakaar naa ni moom su góorgóorlu woon tuuti moom mooy ñëw jël place titulaire quoi. waaw mais yéen yow CJ yow ak Big yéen umpale wu leen ni yéen Serie A dañuy faral di teg joueurs yi am expérience surtout défense te booy xool ñoom loolu la ñuy défend et bien kéeti lañ fay teg ay joueurs yoo xam ni passé nañu ay 30 ans parce que dañuy miser ci expérience après nag booy bi aussi peut-être liggéeyu peut-être tamit loolu mën na am parce que booy bi tamit gis nañu li nga xamante ni si moo ko dal ci année yi jàll mais man choix bu mu def quoi la contre maanaam mënoon na dem beneen championnat Italie moom boo fa ñëwee moom loolu. waaw c'est vrai que Serie A moom expérience yi gën a digg mais sooy xool équipe yu ndaw yii nii surtout équipe yu soog a yéeg ñoom ñu ci bëri dañuy kii viser ci jeunes yi tamit de. xoolal ay Bologna. bon Cremonese doxul ci loolu de. parce que peut-être seen philosophie mais am nañ ay jeunes te ñoom pourtant xam naa peut-être nekkul seen philosophie rek mais. ay Parma xoolal ay Parma yi ay Udinese.
waaw bu demoon ci équipe yooyu lay baax wala benn Sassuolo nga xam ne ñoom dañuy jouer sax teg bal jouer mais Cremonese moom bu cherché wul lool Cremonese ni mu toogee Serie A lay lijjanti quoi. même Atalanta Parma 4-0 foofu tamit am nañ sa beneen sénégalais Abdoulaye Niakhate Ndiaye bi nga xamante ni si moo newoon Brest doon jouer Champions League di am temps de jeu. Niakhate Ndiaye. ñëw Italie moom daa blessé. moom daa blessé avant mi blessé moom it doon am temps de jeu quoi. doon am temps de jeu doon jouer aussi joué woon na benn match contre AC Milan mu def erreur coach bi tegaat ko ci banc bi vite fait. mooy li may wax loolu day damm moral joueur. day damm moral quoi te Italie moom noonu la ñu mel ñoom moom football moom. mooy même kii bi tamit bi mu kii woon rouge bi waaw. amoon na beneen match bu mu am rouge kay fàtte naa kan la woon kay. non Italie commencé am problème. Italie boo nawee xale benn erreur ngay def ñu teg la ci banc bi. boo nawee xale surtout sénégalais booy sénégalais nañuy daw championnat italien bi parce que am na beneen booy moo war a ñëwaat moom tamit même chose te ñoom booy maanaam heure bii waroon nañoo am ay temps de jeu yu baax yaa ngi dégg nga xam ne coupe du monde bi dinañ mën a compter ci ñoom parce que ay xale lañ tamit quoi qu'on puisse dire mais franchement parler championnat bii ñu choisir 4 booy sénégalais ñoom ñëpp amuñu temps de jeu keneen ki Idrissa Gueye la côté Udinese ñoom instant ñoo ngi joué Idrissa Gueye tamit ay temps dernier 5 minutes lay joué dernier 10 minutes. keroog contre Inter gis naa ko moom tamit voilà dernier 10 minutes la joué dañuy yàq seen carrière quoi bu ñuy def nii franchement parler war nañuy xool seeni choix Italie moom championnat la boo xam ne moom dinañ ko daw quoi. waxoon naa ko si yéen ne ko booy bi man kii choix bi mu def d'accord parce que Italie attaquant dafa neex la quoi di yomb surtout nga nekk seen attaquant il faut nga nekk extraordinaire pour mu mën fa neex la léegi man dama waxoon si bon su nekkoon maanaam damay toog championnat France liggéeyaat quoi mais. transfert dafa gaaw par rapport ak yeneen joueurs moom dafa doon toog ba ñor quoi mais yow jeune attaquant dafa ko dara lañ daw dugg Italie foofu défenseur yi se défend très bien ba pare comme li ngeen ko waxee expérience lañ fa soxla moom nag mi ngi fee amul temps de jeu instant yi gars yi fàtte nañ ko c'est ça compétition si kii bi si équipe nationale dafa rude gars yi da ngay def résultat gars yi di wax si yow dafa résultat gars yi fàtte nañ ko bu yàgg te ba mu ñëwee kii ba léegi Udinese est-ce que dugal na wala su dugalee yëgu ma non dugalul de. dugalul ñoo ngi ci mois de février dugalagul ba léegi donc presque mois de février dugalagul day xaw a compliqué quoi booy bi amoon na potentiel booy bi coupe du monde bi waroon nañoo topp quoi man dama am yaakaar ci booy bi franchement parler mais mi ngi noonu daal. mais en tout cas il est pas trop tard hein. Il a que quoi 19 ans ou 20 ans. li ma leen doon wax sànq Sénégal léegi attaque bi daa seere de attaque bi daa seere nee naa leen. sànq maa ngi naan Ousmane Sow ngeen naan Ousmane Sow di nga leen waxoon naa leen ko. Ousmane Sow amul niveau en fait amul niveau. xaaral niveau saa ni mu waxante dëgg. ñi fi nekk moo bëri Ousmane Sow ngi ñëw Assane Diao dina ñëwaat Bamba Dieng mi ngi commencé waat dugal yéen 13 moo doon naan ay dugalul Liga dernier match Liga yëpp daa dugal ba mu des met. yaa ngi dégg ak yeneen ak yeneen. saa yi kii daa seere de lu leer laa la wax. le cher Babs. saa Ousmane Sow soo bëggee dégg moom 10e nga koy teg ci liste bi xaw ma ci liste attaquant yi pas 10e sax ay 15e yooyu nga ko war a teg nga lim ba lim 15 personnes soo ko wax Ousmane Sow. non foofu kay après boo leen bëggee mën nañ cee yaatal mais Ousmane Sow moom pour mu dugg dina compliqué de parce que voilà mooy loolu dina compliqué quoi mais noonu lañ gisee bon. des na beneen match Genoa Bologna bii yu extraordinaire la Genoa dugal 3-2 Genoa bi ñetti bii mu dugal bu dàq sa morom nga nit bii Bologna tamit mi ngi noonu ñu wàccaat non bii yu extraordinaire la ñu dugal. après bon xam naa damay ñëw ci AS Roma AC Milan xaw ma na seetaan ngeen ko wala déet. Allegri bien sûr. Allegri bool. bala ngaa quitté Serie A waxal ci Arsenal door yi la Arsenal door keroog tamit comme que yow yaa doon kaañ Arsenal. yow moom da nga am temps quoi ñun amuñu temps. boo fàttali dégg nga. yow da nga am temps quoi ñun amuñu temps. Corner FC moo la door bu ko fàtte dégg nga. tey moom da ngaa ñëw pour saboter. mais man li ma ci jaaxal mooy foofu daa teg bal bi football nag loolu moo ma ci jaaxal ñii ñàkk jom lañ def. mais Rome Milan moom Rome Milan saa yi doo comprendre de xarambool Allegri moom temps yi moom vrai xarambool moom lay football. premier mi-temps Rome waroon a dugal ba 3 ba 4 bi mais ñaari sauvé leen wala ñàkk bañ a am précision kii bi efficacité Rome mais saa
vraiment match bi kii Rome moo mérité woon quoi ñoom tamit mooy loolu deuxième mi-temps dañuy ñëw defuñ dara ba ñu di xoole ba Milan ñëw dugal leen Milan 2 occasions xawma 3 occasions leen am ci match bi mu jeex non ñii tamit doo comprendre de en tout cas daal ñii kii di Rome Milan Juve ak Napoli moom ne xoole ba Inter dem yoonam waaye la fekkee Inter nag seen problème mooy du mën a dóor équipe bu mag équipe bu top 5 yi fa demee noonu. waaw non Milan contre AS Roma mooy li nga wax de leen rek laa ci yokk quoi saison bi yëpp Maignan moo leen ciy génne quoi bu ñu waxantee dëgg. waaw. ko ci camp yi Maignan mi ngi def lu extraordinaire ak AC Milan. Leao ak Nkunku bi muy forte di leen joué en tant que ñaari attaquant dafay xaw a doy waar quoi Leao amul technique yàgg nañ ko wax foofu moom. dem maa ngi gis bal bu ko jox mu koy tallanaat naan kii moom lan mooy problème am. non de façon joueur boobu quoi. joueur boo xamante ni doo kankay de façon joueur boobu. yow moom joueur sa façon joueur yoo xamante ne dañ koy sànni bal bi mu dem dàq ji ko loolu la. balu profondeur wax nga dëgg de. bal profondeur kay. mais man moom li gënoon tax ma doon seetaan match bi sax daanaka deuxième mi-temps bi sax laa ko ci gënoon focus mooy Robinho Vaz suñu boy sénégalo-français bi bon espérons que dina ñëw Sénégal. tàngul de. maa ci yaakaar ba tey de non mën na ñëw de. potentiel attaquant Sénégal ak ngok wax naa leen candidat yi dañoo day xaar ba tàngul de. tàngul de. Mamour kii yow yaa fi doon xulo wala 13 non 13 moo fi doon. man kay musuma xulo si 13. Marang Sarr. non mais même Robinho Vaz bi tamit maa ngi fa de man Robinho Vaz man dama gis booy boo xamante ne ci Gasperini dina génn ci moom potentiel bi ne ci moom quoi parce que booy la boo xam ne am na talent mais coach bu mel ni Gasperini pour man mën na génne potentiel bi nekk ci booy bi parce que tamit Gasperini boo xool profilu Robinho Vaz da koo neex quoi boo xool même Daniel Malin ñu muy jëlee Aston Villa indi ko ñoom façon attaquant yooyu la bëgg ñi nga xamante ni si voilà dañuy nekk à l'aise avec le ball mais Robinho Vaz dem ba mu duggee tamit voilà gis nañu matcham ça a été pas donc voilà doon na génn xam nga ba mu ñëwee doon na proposé wu xam nga di laajte bal bi di passe et tout donc voilà moom nànk-nànk rek avec le temps gëm naan dina ñëw quoi xaw ma ndax voilà pour coupe du monde bi dina mën a ñëw Sénégal wala déet mais joueur la boo xam ne avenir bi moom am naa yaakaar ci moom pour mu ñëw en équipe nationale de Sénégal parce que voilà IB woo na moroomam mi quoi Ibrahima Mbaye nee na leen ñëw leen booy ndaw yi ñëw leen Sénégal il a raison booy dinañ ñëw de parce que Sénégal tamit li muy def nii actuellement nii du lu ndaw de dem ba ranking UEFA bi nga dem ba romb Italie loolu pour man voilà dina tax booy gën a am ambition di ñëw di choisir Sénégal quoi. loolu du ndam de. non du ndam mais Italie jamono ji saay. Italie nag boo ne histoire football à part Brésil moo fi ëpp lu mu accomplir donc dara la de. ranking moom man faale wu ma ko mais dara la quoi ñun liggéey nañ ba yegg ci 2e place c'est quelque chose donc voilà booy aussi dinañ sawar a ñëw Sénégal quoi ci ni ma ko jàttee man. mais voilà mën nañoo tëjee Serie A ak la Vecchia Signora Juventus ak Napoli di leen remercier tamit ci Napoli bi ngeen ma freiné bi ngeen ma téye jaajëf ngeen ñëw ngeen wax ma match bi noonu leen ko gisee ak seen coach bi aussi ba mu ñëwee depuis boobu noonu leen gisee. entraîneur bi Conte moo yabaate Conte taay xuloo la jël moom joueur yi lay xulool non Conte moo neex Conte chaque jour histoire bu bees génn joueur bi ne Conte nii la mel gii naan nii la rek laay gis Diego Costa di dal ci kawam quoi non Conte de jamono ji am na lu ko doy sekk talul football bi sax moo tax coach fi dara lu baax ay dara Juve moom mën Napoli loolu ñëpp Juve moom équipe yu mag yi da leen di door moom su tasee ak Napoli Inter Milan da leen di wulli moom équipe yu ndaw yi ñoo koy sonal waaye équipe yu mag yi moom comme si dajale moom am na problème lu leer laa la wax waaw. si noo gisee Spalletti. man de équipe bi li ma gisee mooy ñuy commencé am confiance déjà man ñaari match yi laa seetaan quoi ndax xam ngeen mois bi passé woon ñu woon ci CAN bi lijjanti woon dara ci Premier League xaw woon dara ci Serie A xaw woon dara la Liga mais en tout cas daal ñaari match yi ma gis moom maa ngi gis ni équipe buy commencé am confiance surtout Jonathan David bi nga xamante ni mi commencé di stater. Ça se voit que loxo Spalletti tamit mi ngi ci même tey suba rek maa ngi doon gis benn tweet
bàyyi kii McKennie ñëw ne musul gis McKennie mu kontaanee nii parce que liggéeyu Spalletti la quoi donc on va voir fu muy jëm mais kon ni ko kii Big Mo waxee tamit ñun moom équipe yu mag yi moom su leen dóoru ñu match nul ñun kay ay équipe ay Cagliari quoi ay Cagliari moo ñu ñëw di dóor di match nul ak ay Fiorentina booba kam mu metti waaye mais en tout cas daal ne xool lu muy joxe parce que su fekkente ni dañuy ñëw même joueurs yi jóge yu dugg deuxième mi-temps di performer ay Cabal Kostic démb dugal na même bi mu duggee keroog def na grand match mais ça se voit que affaire yi ay ñëw si nànk waaw donc il faut faire attention à cette Juve. Deuxième place bi yeneen gars yi moom tane deuxième place bi. yéen daal retour bi fexe leen door équipe yu mag yi rek. loolu rek laa lay sant. surtout Milan surtout. Juve sax Inter ak Juve bu ñu tasee Inter faa mu door Juve parce que bu loolu Juve mën naa waaw foo mu door ko kay waaye mais li ma ko gisee nii Juve yaa man si équipe yu mag yi Inter li ma ko gisee nii jamono ji laa wax de Inter ñu mën a door may Napoli Milan Rome. Atalanta sax ndax seen nooy neex la. waaw comme équipe bu mag la. non du équipe bu mag mais tableau bi mi ngi 5e quoi. du équipe bu mag moom. buñ fa jugee mën nañoo ñëw ci championnat français bi. Sarita Brook. wax leen si defetu Bayern bi ba pare defetu Bayern bi foo lañ koy tëb. aywa bismillah Bayern première défaite saison ba mu commencé ba léegi. dégg naa fan su Dortmund naan non saa yi gagné nañ du terrain ñoo ngi ñëw. wala yéen foo leen jëm. fan su Dortmund mën na jël championnat bi quoi. non Allemagne vrai Farmers League moom Allemagne moom jamono ji moom Allemagne ak Angleterre ñooy championnat yi gën a fànni moom yoo xam ne moom dañuy ba tas quoi Allemagne moom mooy loolu waaye dara Leipzig ak kii daal ak Dortmund daal gagné nañ 3 points si Bayern mi ngi noonu daal. du leen wàññil dara benn défaite bi imagine toi yooyu ñuy février première défaite ci championnat première. Bayern c'est honte. Bayern niveau la Bayern. man ko Bayern niveau la non Bayern bi kay saa beneen dimension niveau kay. Olise moo fa nekk di def ay passes. waaw am na ñu ko fi doon tëkkaleeg Saka waaw wax leen ci loolu am na ñu ko fi doon tëkkaleeg Saka quoi Saka borom. one goal in 15 months. kan moo ko tëkkaleeg Saka. CJ. loolu kañ la woon. xaaral loolu daaw la woon. loolu daaw la woon. ku ragalul VAR moom loolu neex wax. waaw léegi loolu daaw la woon daaw. déet. loolu daaw la woon il y a quelques mois la moom. non daaw la woon. ma naan la Olise du moroomu Saka nga naan ay non parce que Saka non Olise prouvé gul xaw ma lan. waaw demal VAR. Olise ak Saka loolu day débat. waaw indi fi VAR. waaw léegi indi VAR bi kon ñëwaat. VAR bi naa ko dugal si groupe bi après am problème. mais yéen imaginez-vous que Olise bii nii mi ngi staté mi ngi def ngandim saison même depuis daaw mi ngi def ay saison yu tuuf mais mi ngi staté ak lépp mais suñu demee coupe du monde wóorul ne dina départ ci équipe France imaginez-vous. lan mooy wóorul. kan mooy départ wóorul de. déjà Mbappé Dembélé. Dembélé Mbappé ñooy départ kay. ñoom moom c'est sûr. ak kan waaw léegi troisième place fi ñoom dañ koy xëccoo. non. benn attaquant point. 4-2-3-1 lay football donc Olise non c'est pas sûr que 4-2-3-1. ñoom dañuy changé. waaw mën nañoo jouer 3 milieux terrain. yow Deschamps 3 milieux terrain moo gën a lépp. yow Deschamps kañ la fi jouer 3 milieux terrain Deschamps kañ. bëri na kay moom loolu la lay jouer. yow Rabiot jéew ko sax Kanté looloo tax mu niwaat ko de pour mu. waaw ñaari pivot lay teg moom ñaari pivot la mos a teg. bi muy monde bi ñaari pivot la teg 2022. Kanté Tchouaméni Rabiot. non demal xool dernier classement yu France yi demal xool chaque jour 4-2-3. ñoo xool ko. ñoo xool Olise moom day football loolu moom du débat. léegi nag problème bi mooy ba xam day teg Cherki wala day teg beneen milieu terrain. wala Rabiot ci 10 bi. waaw il y a Rabiot il y a Cherki il y a ñëpp xam ne lu mu bëggee kii. saa waay Thuram. Deschamps lu mu bëggee Thuram.
ban Thuram. Deschamps yow daal Mbappé bëgg na Thuram daal. Mbappé dina fi nekk ak Dembélé Ban mën na Thuram leen yow? neuf Non, moom- Thuram. mais xam nga mun na ko teg. Kefren nga wax wala? waaw bàyyi ma non ban Krépin. bàyyi ma bu ñu yàq débat bi waay bu ñu yàq débat bi. Marcus bu Kay. yàq émission waaye waay. non génnal si débat bi waay. mais man yow man Mbappé dina émission waay. Mbappé dina fi xam nekk ngeen meilleur neuf au monde meilleur neuf au xam monde ngeen mu daan may Thuram. déedéet Thuram moom su ko neexee mun na ko teg ci aile bi. Deschamps Waa yàgg Thuram na ko bu leen ko sax convoqué CJ bu nekk ci émission. CJ yaa ngi nii naa leen ko. CJ nag tey laay xam ne yow da ngaa neex quoi. boo paree bu leen fàtte ni boo paree Étiqueté. bu leen fàtte ni voilà yaa ekkati. Étiqueté. ay ticket football moo gën a yomb Thuram football. waaw mais loolu. Tobin tamit ñëwaat na Tobin. Kan? xoolal naa Tobin. bàyyi yooyu. waaw bi passé. yow seetaan nga Tobin yow France lance Liverpool lance jamono game bi mooy joué de. Non. Tobin mais mi di départ di départ ci kaw gars yi moom saa yi. yaakaar premier match bi dafa gisuma. rek dugal deuxième match ñu parteloo. maa leen dara Olise day football 10 di football ci aile bi mook Dembélé ak Mbappé Dembélé sax départ am wóoru la Dembélé chaque jour Deschamps Dembélé la gën a yàpp ci joueur yi Dembélé teg ko ci baa def ko muy dara Mbappé ak Olise daal laa xam ne sûrement dinañ départ yaa ngi dégg léegi Mbappé ak Olise suñu déparé après am nga kii am nga choix su la neexee teg 9 su la neexee nga bañ a teg Mbappé 9 teg 10 yow yaay xool rek. mais Thuram mën na jouer Rabiot N'Golo Kanté Doué. Kamavinga Thuram de soo moytu Kamavinga mais on avance. waaw kii la de. Tres daal en tout cas daal. waaw kii waaw nañ ñëw wax ci bon. France su des rek wax nañ ci kay mooy loolu. France wax leen ci Endrick Lyon kii ak Marseille wax leen ci Marseille. Endrick de démb comme ku nekkoon Brésil di football Endrick. ok lu ko neex la doon def kay. Endrick de comme ku nekkoon playground ay flick of the ball ak ay rainbow flick ak lu ne la essayé ay sombrero. mais ay non Endrick il est trop fort pour Liga bi quoi. voilà loolu laa bëggoon a wax. waaw loolu lay wax. foofu Endrick maanaam choix bu mauvais la xam kii nu mu tuddati Estevao su ko neexoon dem Barça moom moo ne bëgguma dem Barça parce que damaa bëgg club bu may développer mu dem Chelsea ndax Chelsea day teg ay jeunes. Endrick warul woon dem Real bi mu fa demee laa ne non kii sewaay bi baaxul Real mënoo fa football en fait mënoo fa football te yow leer na Mbappé dafay dem même su fa Mbappé nekkul woon sax gëwuma mu football mais leer na Mbappé dafay dem yow loo fay def. mais moom mun na football ci aile bi de saa yi. non mais loolu foofu dañu am dañoo bëri. waaw mais ñu fa nekk dañoo bëri. moom loolu la xam daa xam ne su continuer du dem coupe du monde mu ne xaaral ma jóge fi et saa dina dem coupe du monde. bien sûr force. waaw mais Brésil tamit foofu tamit beneen débat la 9 kan moo fay football 9. Brésil Cunha. yaa Cunha yaa Gabriel Jesus bi nga xamante ne mi ñëw si. non ban Gabriel. am na Richarlison. am na saa yi man moom kii wu ma ko. nekk João Pedro rek foofa toj. même João Pedro tamit. moom tamit mi ngi fi di. mais man Richarlison moom du sama joueur. mais en tout cas daal yàgg na leen ci génne Brésil yàgg na leen ci génne quoi. 9 bi daal ku gën a nekk si forme rek 9 bi moom. Brésil moom lenn moo leer mooy Vinicius day jouer. waaw ak Rafinha Estevao day jouer Rafinha day jouer après 9 bi moom dañuy alterner. waaw mais 9 bi gëm naa ne Endrick moo fi mujjee. waaw man tamit loolu laa gëm de. Endrick yeneen gars yi performé wu. baax na. attaquant Brésil yi kenn performé wu. non Cunha. mais Cunha dugalul quoi il est fort et tout mais du dugal quoi. Cunha man bëgg naa Cunha trop. ku 9 sax. non 10 kay demi attaquant la quoi. am nga fa kenn déjà 10. bon gagné nañu temps de xam naa ne may ñëw ci résultat yi vite fait équipe bu Habib Beye bi ren dafa perte contre kii di Lorient 2-0 ñu gis AS Monaco contre Le Havre voilà 0-0 la mujjee Marseille ñoom it voilà équipe bu Sana bi gis nañu ni ñu taxawee suñu équipe nationale Sénégal 3-1 la ñu gagné contre kii di Lens comme que moom suñu dooree Marseille du wax ci groupe bi moom. donc keroog la ko fi Arsenal dóor yu metti xaw ma kan moo ko dóor yu metti am na ko dóor 3-0 Ligue des Champions est-ce que waaw Liverpool moo ko dóor. Liverpool ma ko message mu may vu ma ne ko yaa xam xam naa sa foofu neex. non xam naa daa amul jot rek daa amul jot. bon ban jot. te su Marseille gagné mu am jot. bi yoon waxul dara de depuis bëkki dem waxul dara de daa amul jot rek xam naa. après am nañu Nantes contre Nice 4-1 la mujjee pour Nice Brest contre Toulouse Pape Demba Diop dugal na premier biom ak équipe bi di Toulouse 2-0 la jeexee pour Toulouse Metz contre Lyon 5-2 pour Lyon Habib Diallo ñëwaat dugalaati na moom day dugal rek moom da see aay
Paris FC contre Angers 0-0 Lille contre Strasbourg 4-1 voilà mi ngi noonu ma ne ko Mamadou Sarr ay moom mooy loolu mais boy bi fàttaliwul leen Thiago Silva man mosuma koy gis muy football Thiago Silva kese la may jox Thiago non Silva boy bi kay Thiago Silva Milan wala Thiago Silva Paris non Thiago Silva moom Thiago Silva benn lañ maanaam soo xool Thiago Silva bi mu nekk si prime am nekk jeune mu benn lañ boy bi dafa calme mix Thiago Silva Varane la ñoom ñaar mooy défenseur yi calme xam duñ gaañee duñ taakale duñ def dara dañuy ñëw nangu sa bal dem jàll ne imposté boy bi dafa mën Mamadou moom franchement parler Mamadou Sarr moom ça niveau la quoi boy moom niveau kese la Koulibaly moom mën naa commencé dem retraite quoi vraiment bul tax CJ bul yëngal CJ kenn du laal Koulibaly CJ waxal Koulibaly mën naa yàkkamti lu tax mu war a dem retraite il y a encore beaucoup de choses à montrer non waxuma retraite dama koy wax pour wax noonu rek mais non en tout cas daal ci coupe d'Afrique bàyyi la temps ñàkk place yàkkamti quoi non pas ñàkk place mais ci coupe d'Afrique bi gis nañ ni que il y a le relève quoi maanaam prouve na boppam te en club dina ko gën a wane bopp sax ak niveau bi Strasbourg nekk nii quoi mi ngi en Europe mais avec le temps quoi comme ni nga ko faral di wax rek nekkul ni fat rek da ngaa war a ñëw rek buux yow prochain match officiel Sénégal France yow sañ nga teg Koulibaly teg Mamadou Sarr soo tegul Koulibaly koy teg waaw lu koy teg sama gars yi am naa info de def nañu 55 minutes après yéen xool ndax dañuy yokk 10 minutes ou pas ça dépend ci yéen mais pour cas Mamadou Sarr moom nañ yeggali Ligue 1 bi nii après ñu teg Ligue 1 bi kay ñu continuer waxtaan bi ndax waxtaan bi après nañ see war a wax ci équipe bi ak ñoom seen ne mu continuer Ligue 1 bi nii rek. Ligue 1 bi kay pare na PSG. waaw Ligue 1 bi lim naa résultat yëpp bu la neexee voilà mën nañoo ñëw ci match bi nga xamante ne si moo doon daw entre kii di Lyon ak Metz bi bari na fa. Intrigue mu fa di def balaa man su ma mënee wax fa vite fait nii rek après à part match Lyon boobu ndax seetaanuma ko mais tey semaine bii moom damaa ñëw ne teg. Viga bi mooy premier weekend mais ñoo seetaanaat kii ne ma ne xaaral ma jox tuuti ci Ligue 1 ñoo seetaan seen ñett match mais moo seetaanee ñett match yooyu laa ni lii moo tax kay du ma seetaan Ligue 1 quoi Auxerre PSG seetaan naa ko c'était ennuyeux. non c'est Lamine Sy. Oh il est fort Lamine Sy. il est fort Lamine Sy kii gars yi war nañ see mën a taxaw te boy la quoi 21 ans. moroom Antoine Mendy bon yaakaar naa ne Antoine Mendy moo ko ëpp niveau tuuti mais il a beaucoup à améliorer quoi mën a apprendre lu bëri te mën nañ ko soxla quoi c'est vrai que nag ñoo 10 moo neex nag suñu équipe bi il y a beaucoup de latéral yu am niveau kii di bon kii di Crépin Diatta jël place am yombul Antoine Mendy Ilay Camara aussi. man moom laa gën a gis deuxième choix sax moom daa ñàkk chance kii bi rek ak blessure bi mais moom laa gën a gis deuxième choix comme latéral droite mais il est polyvalent mun na jouer à droite à gauche donc Lamine Sy bii nii mun nañ ko kii de mun nañ ko soxla de fii nag laay gën di ñëwaat nag encore une fois di waxaat si suñu U23 bi quoi war nañ créer benn U23 wala U21 équipe nationale. À part boobu nag seetaan naa beneen match Monaco bi tamit boobu c'était petit peu intéressant ak Marseille ak Nice Marseille quoi c'était Nice non Marseille Lens laa bëggoon wax boobu tamit niveau match niveau Marseille moom ñi ngi ci avec cette gars-là waaw ta moom taxaw na de avec ces gars-là kii ki jigee Arsenal Ifan Nwaneri boy bi et quel but quelle tranquillité lan laa leen waxoon ci Arteta ne woon naa leen du am temps de jeu mais yow saa man depuis daaw maa ngi wax ni Nwaneri daa war a jouer depuis daaw maa ngi ko doon wax saa kii di blessé saa ka di blessé ñëw di fi jël ay Madueke fu daa mu Nwaneri waaw di teg gars boy bi am 15 ans lañ doon teg ci kaw Nwaneri ay daaw man non daaw noonu waaw mais moom sax daa xaw a comprendre ndax daaw man boobu tamit danaa la kooku tamit saa su daa war a jugee Arsenal sax moom saa su jugee foofu nga gis talent mais
Marseille bii nii si imagine Paixão nekkaat ci ndax moom temps yii moom tamit day ruube quoi moom nekkaat ci nga teg ci digg bi Nwaneri Greenwood à droite xoo po défense buñ dajee frère Timber bi muy indi aussi. voilà surtout kooku xeer la de en tout cas daal gaan nga yéen ñoo leen wax ci Lyon Marseille daal moom mooy loolu. Lyon kay wax nañ ci ba pare Endrick daal mooy waaji Endrick mooy waaja waa Endrick Joga Bonito waa lamay fàttali ay ñoom Robinho lamay fàttali quoi xam nga ay ñoom kan sax ay ñoom Juninho Pernambucano xam nga yooyu lamay fàttali quoi. des fois mu jox la tuuti moo tax soo ko gisee rek da ngay excité wu quoi. des fois mu jox la tuuti ay joueurs yu Adriano nekk si terrain bi di essayer ay élastico ay rainbow flick yooyu Vinicius moo koy essayé jamono ji mais mënu ko day fakkastalu si bal bi loolu mooy problème donc soo gisee joueur bu mën yooyu nekk si terrain bi di jouer à la brésilienne sa xol day feex quoi yooyu football léegi ay tactique moo yàq football mais Endrick yeex naa dem France te Lyon kaay ma wax la Lyon brésilien yi fa jaar yëpp dañoo toj Lyon brésilien yi fa jaar yëpp dañoo toj donc Lyon waaw essayé temps yi Lyon dinaa ko jàpp parfois di ko seetaan sa Endrick man doon naa ko seetaan Palmeiras mook Estevao yëpp doon naa leen seetaan championnat brésilien moom dafa maa yàgg neex man parfois damay jàpp match championnat brésilien teg di seetaan waaye Endrick warul woon dem Real mais Lyon tamit ñaxate ñëwaat na et cetera Lyon am nañ équipe bu baax Lyon nag gëm naa ne mën nañoo jël Europa League bi gëm naa ko de waaw mais bon mais dara on verra. yooyu sax loolu wax yoo ci yokk wax ngeen lépp en passe. kon mën nañ ko kii wax leen kii wax ci Sénégal bi fee rek tëj épisode bi. non yow kay mën nañ tëj épisode bi kay. épisode kay dañ ko tëj rek 1 heure de temps. doo wax si Pape Thiaw ba léegi dégg guñ communiqué de Pape Thiaw suspendu. si waa après ñu dugg si. aco kon. waaw taxawal Sénégal mi dem. non nice kay gars yi bu leen fàttali ñu ñëw suivre page yëpp comme ni nga faral di waxee rek. waa lamb ji tamit gars yi na Mamour face à face bi fu mu toll face à face London bi boobu est-ce que dina ma fekk. le 13 ba de. gars yi ngi waajal waaw gars yi woo nañ bëggoon nañ ci waxtaan après nañ ci waxtaan. mais après ci réunion bi leen ci wax. si big yow it après yaa insaan nag yeneen gars yi war ngeen a def yaa may dégg am na combat bu war a am le premier de Ligue des Champions rek inshallah wax si match yi bi yaa may dégg wala déggoo saa man kay maa lay dégg moom moo la déggul ma ne ko big yaa insaan ak expert lamb yi après war ngeen a wax ci combat yi war a am le premier de xaw ma kan ngeen koy mën a def nag kii bëre combat yi kay bari nañu man ko ñu war a bëre kay bari nañu ay fils de Balla ñoo war a bëre de. waaw seen waaji Géejawaay fils de Balla Caatu Yoff ama neex ak kii di comment dire Talfa Njega Doole Zambala ak kii di comment dire nu mu tudd waay Tony Junior war na bëre aussi ak Tyson 2 combat yi moom journée la boo xam ne vraiment combat yu bare ci ama defe naa le premier la instant n'est-ce pas waaw le premier non. après bu fekkee di ngeen mën a am benn 30 minutes rek yéen ñi nga xamante ne si ngeen waxtaanee lamb ngeen ñëw def ci benn kii analyse vite fait rek bu ma nee nekk sinon wala ñu xaar ba combat yi jeex nu ñëw ci bon joxe résultat yi bon di leen jaajëfal rek bon di leen wax ne kontaan nañu bon di leen remercier di wax ne vraiment am nañu yeneen exclusivité yu war a ñëw après incha